jeukar bayu len ma fo len tolu rek yen ak ma neme contane na si yen torop len ñaanal nak yalla len yalla may njobotu barke ah bayla sa jeukar wa parce que yen mom ah yen suma wax si yen sax suma xol bi da fay fess ba taxna kumba mi mom la lay jox nga yobbu ko wa kumba dama bëgg so démé ci sama magla nga tiyé ko dégal ko lum la wax lum la téré nga bay lum la wax nga lum la digal nga def man li la la sax waxuma nak nga dem fofu non di dingalanté mo mbaga ci sama magla so démé nak jëkërab nga respect ko tok ko comme place bi nga tek sama mag bi di alima nga tek fofu jëkërab jox leen cër bam mut sék
te gis nga nu mbugé ad mu ngi ni fix hef def yépp ki rum jogé motax nak ma jël ko bëgg ko yob ngeen yobul mako tiyel mako wa ndax yeen yena ko mëna réglé man mak la fim nekk ni duma mën yeenay duma mën diko baye xel waye yeen fuma len ko joxé ya ci jëgal ni ma ko mën ni sétal bu baax ha motax mané manon na da xara ma jox len ko wa la won lu mom yeb degala dafa melni ñoo bokal da ya bay ko yeb ko ci site bi lolu awma ci ben problème degala te waxna ci ex ma jëkkar ba paré mën na ñoo dem lolu dara mustapha ne ko bela dara comme luma jappé ñu bokal da ya bay non la lay jappé degala lolu amul ben problème contane nañ alima jëf jëf contane nañ sa xol bu rafet bi yal nako yalla yalla la yalla fay waaw kumba jogal préparé nga ba fa difi bon ko waxé né dafa dem dum mu né letou ma mère sam yu gudda yi defal ma xéfa bi ki ñu bëggé adina dama len ma la famille nak ki adina rek la bëgga ki dafa bëgga adina dama len ma la famille yépp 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 yéwé ala hadiyat ah hadiyat mu ngi ci gëna falé haa la sét
Sama moy tour nak na wa sa poste mo da eh bo agu fofu eh agu eh
Kan bebu gak?